mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di ndokkeel suñu bopp ci waxtu suñu borom bii di jumaatullah di leen ndokkeel it di leen ci li nga xam ne moom lañu bokk te mooy weer yi nga xam ne mooy weeru Sëriñ Tuubaa ñun naka jekk noonu lañ ko daan tudde illa bi tax ñu ko koy tudde it mooy xew-xew bi mu ciy dajale ci ay jullit yu àndandoo am benn bëgg-bëgg di wéetal yàlla di sant yàlla moom rek la ko ci yàlla defal mel na sax wolof mi daan wooye weer wi diggu Tabaski léegi dem na bay soppi di wax ne kon weeru màggal te loolu lépp xew-xew bi nga xam ne moo ci am moo tax kon muy weeru Serigne Touba ñu ngi leen ci ndokkeel di ci ndokkeel suñu bopp bokk yi ngeen xam ne Serigne Touba ci boppam dafa nekk koo xam ne nii dafa defi àddina bépp ndax koo xam ne nekk ngaa say noonu fanweeri at ak ñett yóbbu la Gabon juróom-ñaari at ak nangam Mauritanie ñeenti at ak nangam ci yéen Jolof juróomi at Njaaréem fukki at ak juróom ci amuñ si yow benn bunt kon loolu yaakaar naa défi mënu koo gën a mat def Gabon ji rek doy na sëkk ci défi goo xam ne ni defi na ko boolem àddina bépp loolu yi tax na mu waxal boppam ne man shakka fi saalika fal yujarribi wa man yujarribi baa bi taxarubi ku weddi lii ma wax wala nga ci laam-laam yoonu géej gaa ngi noonu demoon ak tubaab yi ma xam fu ngeen di mucc défi googu yi nga xam ne moom la Serigne Touba nekkoon défi tout le monde loolu yi dafa feeñ ndax bu ñu fàttalikoo am na benn premier ministre bu ñuy wax Gladstone taxaw na ci parlement britannique bi 1948 daal di wax ne jullit ñi dañoo lakkal dañ ñoo lëjal léegi war nañoo seet solution yi ma gis ne nag daal di yëkkati ab xaam yi sax la yëkkati teg nii ci wetam daane nañu fexe ba dootuñu ajati Màkka waaye nañu fexe ba dootuñu julleeti jumaa waaye nañu fexe ba kaamil bi it maanaam dañ ci ñëw bu mu waxee loolu benn député bu amee ak xaal jóge ca làng ga ñëw daal di jël kaamil bëgg a xott galaa di santoog di ko xool ba mujj mu da ko reebu na koy addof lii benn copie la ci copie yi ne ci àddina bi ñun jubluwuñ ci ñu xotti téere yi waaye dañoo bëgg a xot ci alxuraan ci seen xol ba dootuñ ko gëmati dootuñu ko jàmm kon foofu lañu commencé woon di planning ne bis dana ñëw ñu tëj kaaba ga bis dana ñëw ñu tëj jumaa yëpp bis dana ñëw ñu tëj kaaba ga bis dana ñëw ñu tëj jumaa yëpp waaye Seexul Xadim da bokku ca Seexul Xadim bokku ca ndax dafa ñaanal boromam ba boromam nangu ko wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dëban loo xam dëban amul benn ajjuma ci ajjuma yi nga xam ne tëj nañ ko ci jumaa yi ci ajjuma yoo xam ne ni jumaa Tuubaa julli nañ ko loolu tax kon mën a Seexul Xadim kon défi la bu mag a mag boo xam ne nii ba galaa di son di plan ñuy plan loolu ñoom seen mbootaay gi ne danañu fexe ba duñu aj Màkka loolu moom réussir nañ ci kenn ku nekk xam na ne ren aj ñu Màkka kenn ku nekk xam na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko julli ñore woon nga xam ne danaa ñett ay fenêtre di xool saaba yi ni ñuy jullee fajaram du ko mujj a fekk ci àddina bu Seydina Abubakar di jiite mu ñëw àgg topp ca sàpp sa Seydina Abubakar dellu gannaaw mu ne ko àggaleel kon kooku xam nga ne gis nga julli nam ko ñoroon waaye gis nga teewul aw nit fexe nañ ba tëjal ko jumaam joojee ay waxtu ay bis ay weer yoo xam ne kenn julli fa àjjuma waaye Seexul Xadim day défilé amul benn yoon boo xam ne jumaay Tuubaa joxewuñu fa julli àjjuma yi farata yi moom dama ko jël kon ma tax la Sëriñ Tuubaa dégg Seex na Ahmadu Tijaan al Maktuum moom Seydi Abubakar daana wax ne yàlla day yàlla bu demee ba xeeb li ñu koy jaamu ci Sénégal wala lislaami Sénégal yi bu yàggee dana ñàkk yaakaar naa ne kon lii firnde na ko dem nañu ba àddina bépp ñu maase kenn julleetu fi jumaa ñu tëj umra tëj kii waaye Seexul Xadiim moom fexe na ba ñuy jaamu yàlla ci jumaa ndax aljamaa asalaamaatul xamsa dëban la xam dëban ko faaw dara mënu ko am na it fii ci Sénégal dañuy faral di wax boo ñenn ñi xamul di wax naan waaw Màkka sax tëj nañ ko Medina sax tëj nañ ko loolu ñàkk a xam rek a tax ñi koy wax di ko wax dañoo xamul ne ñun Màkka ndigal moo ñu boole moom te ndigal li ñi ngi ci
fa walli wajhaka satra al masjid al harami ñun sunu ndigal mooy wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. gis nga suñ jumaa ji suñu neexoon nii mu xiblaa ñu wëlbati ko jubale ko fee sow yàlla digalul kenn ne na jumaa jublu wala jàkka na jublu penku de ñun ñi nga xam ne ñooy julli ñun la yàlla digal ñuy jublu xibla. bu ñu neexoon tey jii fee ñuy wax minbar ba ñu soppi ko mu jublu soowu waaye ñun la ñu yàlla digal mooy bu ñu julli rek nañ julli neen. mag ñi nag ci seen xarañte ñoom ñoo ne gannaaw lii la ñu yàlla digal nañ am na defanoo digal bi. waaye li ma bëgg a wax mooy jëpp jumaa joo xam ne mooy na xibla ku mu neex nga julli fa waaye yow ñu julli fexal nga jublu xibla loolu digal ñun nag suñu digganteeg Màkka loolu la ñu yàlla digal. kon bu ñu tëjee Màkka te tëj gi sax xam nga ne walaagul ndax li tax walaagul mooy ay boroomi xam-xam ñoo waroon a daje càmbar mbir mi xool situation yi natt ko ba ñoom ñëpp ñu maase ne kon kat yàlla na nu tëj kaaba gi yàlla na nu tëj jumaa yi. waaye ay buur laa de ay buur yi jëfandikoo seen coobare te na mu leen neexe ñun dañoo doyul référence ñun loolu ñooñu dañ ñoo doyul référence ndax koo xam ne ci misaal rek yow buur nga dem tabax li ñuy wax baat city léegi sax mën nañu wax baat city ndax bari na baat city mooy lan dem na ba ca frontière diggante Arabie Saoudite ak Jordanie mu tabax fa ab dëkk boo xam ne mooy lii waaj a am Sénégal fii ci Mbodiène ngeen bàyyi ci xel loolu baat city la tudd mooy lu la neex defal maanaam lépp lu lislaam araamal lépp lu jikko ju rafet araamal boo demee ci baat cité dañ koo fekk te moom mii ñu wax ne moo jiite foofee mën ko tabax kuy gëstu mën ngaa dem ma nga ca diggante frontière Arabie Saoudite ak Jordanie ca baat cité yooyu bari na de am na Maroc gii am na Nigeria am na Angola bari na ñun nag ñu ngi ci waaj a jël ci dëkk bu ñuy wax Mbodiène nañ ci bàyyi xel bu baax a baax loolu ci baat cité yi la bokk. kon buur boo xam ne mën ngaa def loolu yemoo ci loolu nga yebal benn monstre bu jógee sam réew ñëw ba Turc ci benn opposant boo xam ne ak journaliste la di wax xalaatam ñu dugal ko ci sa biir consulat di ko daggat laa de daggat muy dund wax ko ñu rey ko de waaye dañuy dagg loxo dagg tànk noonu lañ ko def di ko bennatal ba at naan faatu ñu jël ko tàmbal ko ci benn teen bu nekkoon ci biir consulat est-ce que kon ñooñu kooku war nañoo doy référence yëmul ci loolu waaye yeman gee nga xam ne ñoom ñaar ñoo frontière ñoo koy financé di war ay jullit yoo xam ne ni ay junni ndax kon ñun danañ jël ci kooku référence fi àdduna bi toll nga yor sa xaalis di ko kasare benn cadre boo xam ne dañ koo di seer $450 millions la ko jëndee $450 millions ku mu neex nga dem Europe ana way néew ji dooley jullit ndax ñun kooka doy na ci ñun référence kon ñii wax naan Màkka sax tëj nañ ko dañoo xamul li xam ñun Màkka lañ ci yàlla digal moo ñu ngi koy def mooy bu ñuy jublu nañ jublu xibla loolu kese lañ ci yàlla digal amaa référence nag kooka nit kii da lay doy nga mën caa sukkandiku doy la waaye ñoom jii ma leen wax moom maanaam lu wér a wér ñun duñu sukkandiku ci ab buur boo xam ne yow da ngaa ragal ba say noon ngay jël ñoo yor sa sécurité yàlla xam seen sécurité ak israéliens yi ñoo ko yore seen sécurité américains yi ñoo ko yore waaye ñun lu ñuy xamal ne diir bi ñu tëj kaaba gi est-ce que defuñu fa dara parce que bokk na ci plan bi de nee nañ woon danañ démentir kaaba gi kem li nga xam ne ñi ngi def ay pexe de masjidul aqsa ñu koy wutal ay tunnel di fa gas bis la ñu ñëw rek ñu jékki-jékki ne ñoom ba wax ñu ne jumaa ja civil est-ce que jëguñu ñun foofa parce que ba ñuy plan biir yàgg na kenn mosu ko mos a gëm diir biñ ko tëj nag yàlla rek a xam léegi nag dégg naa ñu ne le 4 octobre ku mu neex nga def umra ji waaye sëñ Tuubaa jiitu na leen ci moom mu sëtëj bay naan day tijjee biti kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon bokk jullit ñu xam ne bis bii ñu dëgmal sunu kanam muy lan màggalu Tuuba loolu nekkaat beneen dëgg bu rëy a rëy ci Sëriñ Tuuba ci mboolem àddina bépp ak noonu lislaam
ndax kenn ku nekk xam na ne daaw bi ñu mujjee recensé nee na ñi ñëwoon ci màggal gi war nañu mat juróomi million gën jaa néew te toujours daanaa leen wax fii ne leen buñ nee juróomi million ëpp na ko ay yooni yoon ndax Makka buñ nee la 2 millions fa ne wax nañu dëgg na ay consulat la ñu yore dañ koy chiffrer dëkk bu nekk la nga may ci ay visa xam nañ ko buñ ko totalisé dañ leen jox lim bañ wax waaye Touba nag kenn ku nekk xam na ne lu gaañe xereñ danañ dugg ca duñ leen yëg kon buñ ne juróom million bir nañ ëpp na ko kon sëñ Touba dégg na mboolem àdduna bépp maanaam fexe ba kon bisam bii ñu di ko taxawal te kenn mënu koo fanq tey na ngeen xam ne bis bii du ay caaxaan de caaxaan fanq ko de Serigne Touba moo ko digle woon ci ndigalal boppam daa ko def dige ci lu bare sëñ Fallou ca baax te 1946 moo ko woote Touba ñu di ko defee Touba ngir di wétlee Serigne Touba ci bisam bii mu soññee ca lool ne man damaa yaatu duma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal ak noonu nga ko wax son yaa ngi bi ñu ñëwaatee ba mu jóge fi sëñ Abdoulaye Ahad bi mu ñëwee dafa wax ne màggalu Touba mooy sunu feetu indépendance màggalu Touba mooy sunu feetu indépendance ndax lan Serigne Touba moo ñu musal ci complexe ba mu ne walee sa yiw ji bu sawaado bi suñu safaxatal fata sool fami boobu la nekkoon léegi maanaam royi naa rek royi tubaab xel na fexeel ba xam sa bopp xam gëm sa bopp baaxul waaye xam sa bopp mooy li nga xam ne moom la l'islam taamu ci ab jul su ñëpp daan ne màggal Tuubaa mooy sunu feet indépendance mu yamaat mu delluwaatee son yëpp ngi fi comme neex nga dem ngi kayit su ñëpp daan dellu tegaate ne jaayante moom mun sa ñàkk te jaayante googee su soxla woon deret ji bi su set ay liitar la ñuy tuur waaye nag alhamdulilah soxlawul deret bi li mu soxla ci ñun mooy asak li mu soxla ci ñun mooy sunu ñax ak sunu alal kon su ko sunu dara ko sëñ Saliou Mbacké bi ñëwee dégg ngeen mu daan wax naan ñaar nit bu ñu dendee kii di fonk màggal gi kële du fonk màggal kii fonk màggal gi dana ko rawe loo xam ne di ko mën a def ba ci sëñ Mountakha mi fi mujj yàlla fi yàgg te àggal te ànd ko moom dégg ngeen ci son bi mu mujj wax lu mu wax màggal gi ay xéewal a nga ci ak mbir yu bare yoo xam ne kenn xamul nu koy téye waaw loolu lépp dana am ñu bëgg ñoo xañ suñu màggal gi dañuy lànk ba wut ñu ngi lànk ne màggal suñu màggal bu ñu dee tàggu àjjana ndax suñu tuwaay borom àjjana lay misaal mooy bu ñu delluwaatee ci peste bi nga xam ne amoon nañ jaaree nga xam ne maanaam kër bu ko nit ñi faatoo dañuy ñëw léegi tubaab bi da daan ñëw léegi lakk kër gi bari xam ngeen ci yéen ñii wala ngeen dégg seeni maam ay dëkk yu bare yoo xam ne gent na ngir peste ba dañ ko lakk kon loolu xam nga ne wàllaate lu ko gën a garaaw foofu sëñ Tuubaa bu ma saan faatu ci taalibe sëñ Siré Lo menn seex bu mag boobee moo la daan sang ca dara du ko jot sëñ Siré Lo moo daan sang ñi faatu te peste boobu te dara du ko jot kon kooku xam nga jiwoon na ak yàlla fa mu jubóog yàlla am na benn naaru Mauritanie bu feebaroon ba ay bokkam jaaxle ca lool ñu ñëw ci Serigne Touba ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ko Serigne Touba daal jël aw këyit am lu mu ca bind ñu ñëw takkal ko naar bi wér xam nga naar dañoo dañ kumpa léegi nag famille bi di xalaat ne secret bii Serigne Touba bindal naar bu mu wér daal ñun war nañ koo xam ni ko donnante ñuy man ba ubbi téere ba bañ leen fekkee daf ne yow tawat bàyyi diw sàngam la bind ci téere yow tawat laa bàyyi diw sàngam kon kooku yaakaar nañu ne sëñ Muntaxa wax na ko ci son bi dégg ngeen ko amuñu ci lenn luñ ci tiit da di rek mosaam àddina mënut a ñàkk waaye ñun doogaluñ dara imaam Jéen porte-parole imaam bi dafa wax lu am solo ci booba sax waxaguñ dee bàyyi bañ am ku ko laaj mu ne ko nit koo xam ne nii bu dee balaa dee lay batale boppam ne su ma dee da ngeen ma yóbbu Touba mu yore tànkam ak i noppam yor paasam nga ne ko doo dem Touba loolu xam nga ne mënut a nekk kon yooyu ay wax la yu am solo yoo xam ne ay kilifa ñoo koy seede ci seen moroomu jullit wax yu mel noonu moom la ñu war di génn yeneen yi nag amuñu soxla kon yaakaar nañu ne murit boo xam ne nii da ngay batale ngir ñu boo faatoo ñu yóbbu la ko boo yoree seetaan ko moom ak boo mën a jaar da nga màggal kon màggal bi moom lenn lëna ko mën a taxaw fanq kilifa yi xam nañ loola te it maanaam dara duñu wax sax jëmt ndax loolu yëpp murid yi la dañ koo jàppe ne ndax maam Cheikh Ibra Fall daana wax ne
léegi li fi des ci ndigal mooy jumaa ji ak bisub Sëriñ Tuubaa bi jumaa ji bu àggee liggéey lu ngeen dégg ci doxalee ci seen sago waaye bisu Sëriñ Tuubaa bi bu ngeen ko kenn force la kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne kilifa yi wax nanu lanu war a wax defe ko it nanu ko war a defe mu tàmbale ko Sëriñ Tuubaa moo ko digle woon Sëriñ Saali mos naa wax ne yàgg na ne léegi xew yi dafa bari te ñaari xew rek la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi benn bi da ko daan def benn bi da koo digle ba mu daan def mooy gàmm gi bi mu digle woon mooy màggal ñun nag bu ñu bàyyee màggal dañuy am ñaari toor ndax sant yàlla jaamu yàlla la ndax fa xus ma aataytuka wa kun min ash-shaakiriina i'malu aala daawuda shukran muy benn Sëñ Tuubaa woote bisam bi ne kaay leen sant le ma ci yàlla ñu nar koo gàntu ñun fu ñu jëm kon dañuy mooy ndigal ca bokk na ci suruutul muriid saadiq mooy imtisaalul awaamir kon ñu xam ne màggal gi moom dafa nekk loo xam ne mënut a ñàkk ca deesu ci négocier ca di ci discuter te lii ma leen wax yàllante kon kàddu jóg ne bu leen màggal kon ngay xam murid yi ñooy ñan Sëñ Tuubaa rek la ñu gëm de si ab daan waxoon na ko de nee na sëñ Moussa Bassirou mii de su ma yoroon beneen wërd ba maanaam tey ji wala maa julli jee mu bàyyi ko waxoon nañ ne bépp murid boo xam ne teg nañ la ci ak jàpp yóbbu di la suuli ñu ne la am nga beneen sëriñ bu dul Sëriñ Tuubaa waxuma la yet waaye jaasi it ngay jóg xeex ko Sëriñ Tuubaa rek la murid yi jóg kon alhamdulilahi rabbil alamin boo leen topp fi yëpp daje kon li nga xam ne moo waral bis bi nag muy kon demu géej gi ko nekk xam na ne fan yii jamono yii am na ay vague laa ko mën a tudde yii jóg di jéem a màggu li fi mag ñi defoon te andiwuñ fi luy saxal yeneen fi ndax ñu bari ñu ngi naan histoire Ndar ak bureau ba war nañ koo seetaantal ñeen ñi di dem ba wax ne yu baree bari ñu ngi koy wax dafa mel ne théâtre la te loolu amul dama ne bokk na ci ak maandu ak nite kenn ku nekk xam na ne histoire moom la mu baaxoo mooy wute gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem historien yi ci bind fenn rek la ñu dajee mooy Makka rek la juddoo li ci des ku nekk sa yoonu bopp nga jaar Makka rek la mboolem historien yi bind ci yonent bi dëppoo ci ne Makka la juddoo li ci des nag ku nekk sa yoonu bopp nga jaar dema ci taarixul xulafaa li imaam Suyuuti nee na la ci at yi Seydina Omar dund juróom-ñaari wax nga fa moo ne benn rekk ci wér bi demal ci taarixul xulafaa imaam Suyuuti bi da nga fekk juróom-benn wax ci ñaata at Seydina Usmaan dund moo ne benn wax rekk ci kon histoire moo baaxoo loolu waaye nag bokk na ci gàttu xel ak ñàkk a xam nga ne li ma yor rek moo wér déedéet li ma yor rek moo wér déedéet te gën na caa rawati nag su fekkee yow say source lépp source tubaab bi la rek archive tubaab yi ngay sukkandiku tubaab man sañ naa ko yaakaar naa du aw mu ci man confiance ngir ba ca jëkk mooy l'islam ji ma gëm nee na ab noon matul seede ca moromu noon ba te tubaab yi suñu noon lañ a'daa'ullahi leen yàlla wax benn ñaaral ba it France dafa wane preuve am ci fen international mu su leen ko dégg France def na ko ci année 1897 fen international bi France defoon mooy lan jël na ay bagage ak i gaal andi ko Sénégal ne Sëñ Tuubaa génn àddina lii mooy ay bagage am soxna si njëkk a taxaw démentir français yi mooy soxna Faati Isa Jóob booy jur maam Cerno mu ne déedéet du dëgg ndax Sëriñ Tuubaa nee na woon maa lay dugal ci bàmmeel te maa ngi ne jonn deewu ma kon tubaab bi li wax du dëgg soxna Faati Isa Jóob mooy njëkk a taxaw récité 4 kilos français Sëriñ Tuubaa moo ne woon maa lay dugal ci bàmmeel te maa ngi ne di dund kon sëñ bi demul li ñuy wax du dëgg kon loolu du fen li tax ma ne fen international nag mooy Cheikh Modou Mourtada dem na te musée Los Angeles bi mu demee ñu andil ko benn tableau ñu bind ci ne Cheikh Ahmadou Bamba maanaam bi mu demee ca tubaab bi dellusiwaat Sénégal sëñ Moussa ni leen déedéet sëñ dellu si na ñu ne ko luy sa firnde mu daal di génn carte d'identité am ñu gis na 1920 wala 1921 moo ca nekk mu leen man mi gannaaw moom laa judd ak samay rak kon loolu laa tuddee fen international
ndax la ko yóbbu Los Angeles yóbbu na ko Berlin yóbbu na ko Moscou yóbbu na ko Lourdes yóbbu na ko Nantes yóbbu na ko Bordeaux kon tas man nag su fekkoon ne jamono moo fay nekk su fekkoon ne maa nekkoon directeur musée Los Angeles boobee keroog ba ñu faree ñoom ca saako dañoo daal di indi rek daal di effacé ne Cheikh Ahmadou Bamba ko dellusiwaat bi sëñ Moutala génne carte d'identité su ma nekkoon directeur musée ba damay bind gouvernement français bi leen yéen a kàcc yéen a mën a kàcc gàcce gi ngeen nit ci teg Los Angeles bi doon damu seen musée bi ngeen ñëw fexe ba far loolu lu fi loo xam ne ni yéen a ko kàccoon depuis muy année 1800 yi ca fin 1800 yi loolu tax kon ma ne fenn international tax na man benn archive français bu may sukkandiku wala bu may gëm am te ñuy wax ñëpp di démentir loolu lañ ci source français doo dégg mukk ñu ne la sëñ am sa jaxate nee na wala sëñ Siréloo nee na wala maanaam Cheikh Ibra Fall nee na français rek ay français rek du ma dul sëñ kon buñ nee am na yu bëree bëri yoo xam ne ay théâtre la Cheikh Abdoulaye Ahad day wax na wax bu leer naa ñi nee na sëñ ma suram day amoon na benn xarit tubaab boo xam ne bi mu ñëwee sëñ ma suram da koo xamalee Cheikh Abdoulaye Ahad ne ko kii day doomi sa waaja la kii day doomi sa waaja la tubaab bi ne ko bàyyam day jàmbaar la de ndax keroog biroom Ndar keroog bi mu ñëwee kaala gi nii léegi autorité yi ne ko dindi sa kaala gi mu ne ko kaay dindi ko mu ne ko kaay dindi ko waaye bi tubaab bi ñëwee di jaagar ba mu ko jegee taax mi ci boppam mu ne xa bay waaja daal loolu da nga fekk benn archive français bi ko bind te mu ne dëgg la français moo ko fekk kon ñu xam ne bu ñu ñàkkee fayda ba weddi suñu bopp weddi suñuy mag di gëm li français bi bind di weddi li fi mag ñi waxoon te saxal ko dañu am ragal yàlla kon fu ñu jëmati ak nu ñu mën a tudd suñu bopp historien archive ak nu mën a tudd rek amul benn njëriñ tey sa jamtu di jaxata mi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa wóolu woon ba bi mu jógee ca géej ga la mu doon bind ba mu demee gànnaar sëñ Amsatu rekk a ko ci doyoon moo ko sotti ba loola jeex mbindum sëñ Tuubaa la ko daan nal di naan bu ngeen dégloo sëñ Abdul Xayr Jaxate leeral na ko leeral bu am solo kookee sëñ Tuubaa wóolu woon ba àgg ci daraja boobee moom yor na liste 83 sëriñ yi nga xam ne ñoo nekkoon te juróom ndax man doomam di wax sëñ Abdul Xayr Jaxate yaakaar naa da ngeen di dégg ay son ci conférence gëstu kat waxoon na ma ne boo ñëwee danaa la jox liste ba 83 sëriñ yëpp ci weeru safar la ma ko waxoon ba may waaj dem këram lakk lii moo tax jotuma ci liste ba kon dañuy weddi wax Cheikh Abdoul Ahad ji weddi wax sëñ Amsatu Jaxate yi di gëm ay français moo xam ne ñu mën a tudd na tudd Merlin na tudd Mouty na tudd comme mën a doon na tudd Paul Bart bokk yi nañu bàyyi complexe bi Serigne Touba dindi ci ñun complexe kon nag benn version ci boppam sax daa dëgër ci histoire da ngay indi sa version keneen indi sa version nga nangul keneen ka la mu yore waaye taxaw ne loolu amul moom ca tegoo ci benn firnde wala moom firnde ba ngay andi firnde yi say noonu la loolu yaakaar na borom xel mu rafet wala kuy xalaat wala kuy gëstu sax war naa jombale boppam loolu dañu xam ne bis yi bésub Serigne Touba la yàlla nañ ci àgg rek jàmm yàlla na ko suñu borom nangul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu